auzubillahi mina seytaani rajim ginnaaw ban sant yàlla jul jërëm sant suñu ñaari waajur di ñaanal Baye Seck yàlla oyofal yan bi nuyu waa Canaba Seck bu baax nuyu suma yaay Waré Sarr suma grand frère Nas suma grand Modou nuyu waa àdduna bépp ñi may seetaan waa Seck naa bàyyiwuma kenn di leen nuyu di nuyu ñëpp di nuyu Balla gi numéro 2 ma fekk ak bépp boo xam ne rek sama grand liiru jaan baro boy ñi fi nekk ñëpp daal maa ngi leen nuyu bu baax. waaw dëggal Balla ne da nga koo tiim Balla gi da laa tiim de wala. tegal na ay 16 daal. daa teg lay sax. sama tel la nar a yàq. ñun ñaar ñëpp tegale. ñun ñaar ñëpp tegale waaw. kon yaa ko sut kon. non. mais tey nga ñëw nii Balla woote safar nga ñëw tey participer ñëw ànd ak sa ay nit présence bi lan la. ah loolu sama frère la suma xarit la comme ni ñu koy waxee. ñun un contre tous la tous contre zéro. un contre tous contre zéro loolu waxee France la yow mënoo koo miin. waa ñi jàng xam nañ loolu. te maanaam kenn ñëw jiitu rek ñëpp topp ci ñoom ñëpp topp ci moom. kon defe naa benn bi bu defee day mel ni def naa bu ma defee day mel ni def na tey daf fekk moom bi muy def benn la rek. waaw ñun ñëpp tey xam naa ñi ñëwagul tamit ñu ngi ci yoon bi. ñëpp suñu yëf la du yëfam rek moom rek. waaw moom rek moomul safar gi kon defe naa ne looloo tax sama teewaay mais du leneen. boole kook nga xam ne ñun amuñu lul géewaay kon defe naa buy def lu mel nii gisuñu ma ci dinañ ci gis keneen tamit buñ ma ci gisul tamit buñ ci gisul keneen gis ma ci kon gis nañ ñëpp quoi loolu mooy suma teewaay. seen diggante yéen ñaar relation Balla ak Gouyegui sans lamb quoi. sama xarit la de moo ko wax nit ñi nag doo ko gëm mais suma nit la de wax dëgg yàlla. suma nit la moom xam na li may wax bu baax suma nit la am nañ relation yu particulier yoo xam ne man ak moom la waaw. daan nañ jóge fi ay guddi di génnandoo man ak moom te lu ful rek la ñuy dox bu ñuy génn suñu benn gannaaw bi dox jibi si la moo ñuy génn moom xam na ko benn gannaaw la boo xam ne ku baax bañ demee Louga tamit moom moo ñu fa dalaloon ba ñëwee fii tamit wax dëgg yàlla teg na ay jours tamit di génn te buñ génnee dañuy dem mu xam ne ay nit ñu baaxam ay détails yoo xam ne daal yu relation yu particulier man moom Baye Ma Ndiaye yu ñu daan dund di ko génn yoo xam ne yu particulier yoo xam ne moom xam na man xam naa ak yeneen yoo xam ne tamit xam nga du lu ñuy wax te yëpp tamit ci fulal ak fayda. yow boo génnee ak Balla guddi fan ngeen war a jëm. moom laa la wax xam nga dama koo jiital xam nga journaliste boo nee génn guddi rek jiitaloo ci fula dañu yaakaar ne boo dee génn guddi dañ doon génn dem ay michu la ñuy lekk ki daaw ñu dugg boîte daaw ñu dugg lu ñàkk fayda barke Cheikh Tidiane mais génn michu yi te boobu xam moom kamon temps mi ma doon woowee moom mii moo ma jiitu miinul Ndakaaru miinul Ndakaaru léegi nag boo ko génnee fenn ci Ndakaar yooyu noonu dañ ko doon miinal Ndakaar quoi des fois ñu def ay match yoo xam ni El Hadj Diouf moo ñu invité ñu génnandoo dem ñu reyandoo ay xar yooyu yëpp génn guddi gi la. mais Balla Camon Town la wala Tafatine la Balla waxoon yaay Camon Town. kon xamoo le xew Balla fii la juddoo. xamoo le xew waxal beneen question xamoo le xew kon yow. waaw xamoo le xew. mais tey boo maanaam présenté wu nga ñëw nga comme ni nga ko waxee gis nañu fi seen grand tamit liiru jaan moom ndeysaan yàlla dogal na ni moom mën naa ne soos bu Balla soos moom mooy doon butéelab diw ga koy rosi. waaw comme li ma la wax rek liiru boo nekkut ak moom munoo ko. Laata gerte mi ngi wax benn interview ci sunu match bi naan liiru boo toogul ak moom mënoo koo xam nit la koo xam ne bëri na xaat-xaat nit ci télé yi parce que noonu la ko nit ñi bëggee mais li muy wane ci télé yi ak li am bokkul nit non xam naa ci dara parce que maa ngi moom laale nañ mais buñ jàkkaarloo man moom da nga naan du liiru mi laan waxal voilà moo tax nit ki xam nga nit bala ngaa ngeen nekk ngeen am fa ngeen jaar waaw ba fa ngeen jaar voilà léegi nag fan jaaroon moo tax boo nekkee ak liiru day xam kan mooy liiru léegi xàmme na la kon. non li muy wax nii lépp moom loolu ay noonu la ko nit ñi bëggee rek mais liiru dëgg-dëgg non yow liiru dëgg-dëgg. moom na ma fi maag Lamine Ndaw la ko waxoon te noonu dañu am na mbër yoo xam ne nee na Modou Lo ak Balla Gaye dong ak rëg-rëg la wax ak si taxaw ma kan ñoo dul dem États-Unis liggéey mais ñi des ñëpp dañ fay dem di liggéey. yaa ñu ko waxoon. waaw moo ñu ko waxoon. xuloo moom xam nga xuloo moom mi ngi mel ni loolu amul dara amu ci damaa meroon rek xuloo paanu Balla yow saytaane nga rek. sama frère ay waa ngir yàlla te ñoo bàyyi suñu géej way gi ngir yàlla te bàyyi seen yi ngeen def waxeet loolu jeex na passé na paanu mbalit la woon rek lu yaa jot xëpp jeex na sama rek xuloo bu la ci kenn ndax xuloo bu la ci kenn ndax xuloo mi ngi mel ne sama rak bu Siteu barki dem bi mu meree di wax la muy wax léegi ba mu toogee dinaa ko buu waaye bu li nga wax léegi foo ko teg mun noonu dama meroon rek xuloo rek la man comprendre naa mais comme li ma wax léegi rek non li mu mel léegi liiru moom booy muslu da ngay muslu ci nga xuloo moom ci presse bi
moo tax benn instant ndax ne ma te ngaa gàttal xulóo bi war nga loolu liir du génnaat mu ne ma liiru leer jéey damay génne war nga loolu génnaat jéey dina ko téye man de buntu Pikine la ma téye maag Lamine guddi 4 heures du matin non mais dara léexu suñu jàppale maa ngi liiru barki Séne mais mu mel ni kon loolu lépp déjà après non loolu xam nga ne sa mag la moom xam ne ne rakkam nga loolu mooy àdduna loolu mooy àdduna gis nga gars yi des fois man leen kuy dugg ci ay ñaari diggante yoo xam ne dañoo yàgg wax ci loo xam li ma wax ni fu wóor laa ko teg gis nga nit ñaar ñu yàgg lu mën na doon dinañu retrouver terre entendre parce que liñ jot a dund du niil du hasard du caaxaan liñ jot a niil liñ jot a judd du caaxaan man ma wax la leen ba may def mbapat ba may bëree mbapat bi moom dama bàyyi ma fenn benn délavé la soloon benn capitaine nii. moom liiru. non li Balla Gaye. Balla soloon délavé. marche pënd ma ñëw bindu ñu ne ma kee moo fi des. yàlla na ko yàlla yërëm Balla Gaye mi gaañu ma woo boo bëggee de Balla Gaye mi moo fi des moom ma ne ko jox leen ma ko ma ñëw fekk ko mu toog ma sëbal ko mu timm di ma reetaan parce que Seydina Mohamed moom du ma bàyyi ma fen après sama benn mag moo bokkoon ndey ak baay biñ ma bindee moom pour ma bëree ak moom moo ma fa jëlee ne ma doo bëree. déggoo ma de. ne ma doo bëree. kon defe naa ne loolu man ak moom ak Saaka Yor lu yàgg la. ay duñ kii tey Saaka Yor lañ foogoon nii mu mel nii Saaka Yor moo koy mel. moom ni mel nii Saaka Yor lañ foogoon moo koy mel moog Saaka Yor fu ñu masoon daje xeex booy Massa Ndiaye lu ñu ko doon woon amul lu ñu ko doon woon wan amul. billaahi. non pas ça support ñoom ñaar dër bi la woon. dër bi la woon ñi xam loolu yow mënoo koo xam quoi mais ñi xam loolu xam nañ li may wax man ma doog a ñëw man lu tuuti laa ci man mii maay supporter Saaka Yor nag man adversaire am laa woon. mais moom daf ma jàppoon benn comédien parce que dafa ne bu ñu dajoon rek damay sàq mi te fekk demewul noonu. xam nga dajoon dina neex mais gis naa fi seen benn vidéo ngeen contact bu metti mais fa ngeen mujj daa mel ni neexul de. contact ñun ñaar. waaw business la woon ci biir léeg-léeg ñu contact ma ne ko comme que da ngaa ñëw sama écurie. waaw am na loo xam ne kenn du ko def. del bàyyi ma lay daan mënoo dëkkee di ma daan loolu waaw si. mais keroog ni yow lañ daan. non déggooli ma la xanaa dama ko naan del bàyyi ma lay daan mënoo dëkkee di ma daan rek parce que damay pare combat ba mu dëkkee di ma daan kenn dem stade man tamit bu may dem écurie noonu la tamit man ko du ma ñëwee fii tamit nga bëgg maa toroxal dama lay daan bàyyi ma daan la mais loolu amitié la boo xam ni nga xam ne ñun ñaar ñi yàgg nan. Lirou Diane mas ngeen a contact. non liiru bi muy bëree boobu moom wàlla nekkoon ma nekk man géej laa ëpp lu ma doon nekk géej. pourtant xanaa bu ngeen contact woon danga ko war a dem Dakar géej laa ëpp lu ma doon nekk. géej ñëpp loo doon nekk. non non Kawsare. géej ñëpp loo doon nekk. waaw géej la xam naa ne day nuyoo rek. géej laa ëpp lu ma doon nekk. kii moom ci nuyoo bi la nekk. mais man am na loo xam ne dama ko seetlu. yaa ko tudd léegi affaire bu Siteu parce que daf ci am benn nit boo xam ne daa marqué nit ñi